mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di delloo seeg yéen ci suñu ñeenteelu bind ci suñu programme lire le Coran en 4 semaines ki leen koy defal di seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang ñaan ngeen continuer di abonné di partager bu ko defee kon tey dañuy ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ne ni moom moo nekk suñu ñeenteelu bind nekk arafi ijji ba tey muy xuruful hijaa bu ko defee kon tey dañuy ñëw jër yeneen araf yu bees bi ci jiitu moom mooy daalun bi mooy daalun gis nga ñu ko bindee ni daalun bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw muy da maas bi tàlli ci suuf muy di maasu lunk muy du maasu wërgal muy add kon di mooy daalun da di du add okay. beneen bi ci topp it ñoo bokk forme bu leen di bindee waaye ñoom tamit ay tomb moo leen wutale mooy zaalun waaw zaalun gis nga ko moom tamit niñ bindee daalun nañ ko bindee waaye nag tomb bee leen wute maanaam zaalun day am tomb moom nag ni ñu koy waxee mooy boo koy wax doo wax za mais za lay wax maanaam sa làmmiñ wi day nekk ci sa diggante maanaam bëñi kaw yi ak bëñi suuf yi bu ko defee zaalun ngay wax waaw zaalun bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw muy za maas bi tàlli ci suuf muy zi maas ko maas ka lunk muy zu ñu maas ko maas wërngal muy az waaw bu ko defee kon bii zaalun la za zi zu az ñetteel bi moom mooy raun gis nga waaw xaw naa niroog nin bindee zaalun waaye bokkun parce que raun moo gën a ubbeeku bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw muy ra ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf muy ri ñu maas ko maas ko lunk muy ru ñu maas ko wërngal muy ar raun ra ri ru ar beneen bi ci topp moom tamit ñoom ñaari ñoo bokk forme bu ñu leen di bindee waaye ay tomb leen di wutalee ba tey ay tomb moo leen di wutale mooy zaayun gis nga zaayun waaw gis nga moom mook raun ñoo bokk nu leen bindee waaye tomb yee leen wutale zaayun dafa am tomb bu ko defee bu ñu commencé maas bi tàlli ci kaw da nga naan za ñu mas ko maas bi tàlli ci suuf muy zi maas ko lunk muy zu ñu maas ko wërngal muy az gis nga zaayun za zi zu az moom nag ni ñu koy jàngee xaw naa niroog ni ñuy jàngee bii maanaam zaalun la zaalun bii nag zaayun gis nga mais am nag wuute bu baax boo dégloo bii da nga naan za mais bii da nga naan za gis nga fii za fii nag za gis nga am na ak wuute bu ko defee kon noonu lañu koy jàngee kon fii dañu naan da di du add za zi zu az ra ri ru ar za zi zu az mën nañu ko jàngee nii ba tey ne da za ra za di zi ri zi du zu ru zu add az ar az gis nga bokkul az mais bi az bu ko defee kon noonu la ñu koy jàngalal mu nekkoon suñu bindu tey képp koo xam ne ni dafa bëgg ay cours particulier bu jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché ci suuf incha allah dañ ci ànd ak moom moo xam dafa bëgg ñu defal ko ci wolof wala ci français wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh